irlasenactu44.com. alhamdulillah ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barke ki mu xëy jébal lu doon ni xeewalam alhamdulillah ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barke gi mu xëy jébal lu dooni xéewalam yéen gaañi diine jegeleen man ma jegeleen to dolli leen xam-xam bu wér te jafeleen ma fecc tey ay fas-fasam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñoo ngi santaat bu baax a baax comme niñ leen ko waxee woon rek ba léegi ñoo ngi fii ci Touba ci liggéey bi ci bisu Kazu Rajab fas yéene leeral li nga xam ne mooy mbirum Cheikh Mamadou Fadal ñu toog ak sëñ Abdou Baax di doomi soxna bi moom sëñ Fallu ñu fas yéene seq ak moom ay laaj ak i tontu ci lu jëm ci màggal gi ak li jëm ci soxna si ak li jëm ci maamam ju baax jooju Cheikh Mamadou Fadal kon bisimilah sëñ Abdou Baax maa ngi ziar bu baax a baax. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah ok ñi ngi doon siyaar ba xam ne tabarkalla di siyaar bokk taal bii nga àndal ci bis bi nga xam ne mooy bisub Sëñ Fallu nga xam ne bisub sant yàlla waaye nag bisub delloo njëkkal Sëñ Fallu la ndax bis la boo xam ne daanaka nii ñu ko defee la ko daan defalee boppam ndax moo daan xëyee fii jóge fii dem Daaru Salaam nga xam ne fa la gënee jamono daan ko màggal kon bis la boo xam ne moom moo ko tàmbali loon boppam moom bis la boo xam ne xam naa ne bisub tawfeex la moom ndax bis la boo xam ne li ci daje bari na lool ndax moom la yàlla Alxuraan wax ne subhaana lazi asra bi abdihi laylan minal masjidi ilal masjidil aqsa nga xam ne mooy bis ba nga xam ne maanaam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon ca Yàlla tabaaraka wa taala mu jox ko juróomi julli yi nga xam ne moom la ñuy julli ci waxtu nekk kon bis la boo xam ne bis bu am solo lool ci taarixu islam waaye bis la bu am solo ci taarixu yoonu murit waaw ndax suñu fa daana wax ne maanaam yonent bi dafa rañaan mu gën a jamono nga xam ne day taarix bu yéeme boo xam ne daanaka dafa bokk ci dafa bokk ci diini ji daal dafa bokk ci islam waaw ndax lu Alxuraan tudd rek loola maanaam luñ jëmmal la moo taxoon moom mi nga xam ne moo nekkoon borom bis biir fonkoon na ko lool waaw fonkoon na ko lool wax dëgg waaw comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sa kanam waaye ku ne gis na màggal gi jamono ji ni nga xamante ne si taalibe yi jóge nañ fu nekk ñëw ngir màggal bisub Serigne Fallou bi nga xamante ne si mooy bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa tey ñu ñëw ci kër soxna si gis fi taalibe yu takkoo takku ñii nekk ci waañ wi ñii nekk ci bâche bi ñii nekk ci yeneen i liggéey lan nga ñu mën a wax tey ci soxna si ak liggéeyam bi nga xamante ne si mi ngi koy def ci yoonu murid. waaw li soxna waaw liggéey bi xam naa lépp liggéey Sëñ Fallu rek ndax fii mel na ni màggal gi ba mu ko tàmbali màggal léegi xam naa bu matul ñaar fukki at xam na fanweer war na ko jege waaw ndax fii bu ma juumul mi ngi fi ñëw 1994 te bi mu fi ñëwee ba léegi ci la ko sosoon fii di ko màggal waaw fii 94 léegi xam naa at yi ko doon lim xam naa ne at yu bari la moom waaw di ko ànd ak bokkitaal bi nga xam ne ñu ngi fi ak ñi nga xam ne dañ di ay bokki boppam waaw ndax ku mel ni si ma fi Njaay nga xam ne moom daanaka ci léppam ci kër gi la moom saa su ne rek ñu ngi koy ànd ak ñoom ak bokkitaal bi yëpp rek waaw saa su ne rek ndax Sëñ Fallu moom day àllu ñëpp waaw day àllu ñëpp ndax fii wax dëgg fu ne la nit di bàyyeekoo di fi ñëw bari na ci ñoo xam ne dañuy jóge sow di fi ñëw ñenn ñi dañuy jógewoo Ndar di fi ñëw ñenn ñi dañuy jógewoo ba Louga di màggal si te at mu ne daanaka day gën di yokk rek waaw ndax Sëñ Fallu moom ni mel Sëñ Tuubaa ko def ni mel ndax daana wax ne bu ngeen li fekk yéen ngi may gis di gis doomu Sëñ Tuubaa waaw di gis Sëñ Tuubaa waaye nag bu ngeen ma noppee gis di doomu Sëñ Tuubaa rek ngeen gis waaye nag loolu lépp Sëñ Tuubaa ko defaloon rek waaw kon bisam bi moom day wax dëgg yëmut ak benn bis waaw ndax bis la boo xam ne wax dëgg bisu faju aajo la waaye nag bis la boo xam ne bisu yokkute la waaw ndax fii moom daanaka saa su ne rek nii lañ koy baaxoo di ko ànd ak murid Sëñ Tuubaa yëpp rek rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi
waaw ndax lu ndax lépp rek day lu baax rek waaw ndax day lu baax rek ndax kenn ku ne rek daanaka lu baax nga fi sakku te lu baax la ngay sakku it na nga koy sakku xañ ne sellaay gaay tax daanaka lu ci ëpp boo ko fasee boo delloo fa nga jóge woon suñu borom mën naa fa ajooyee waaw ndax loolu moom lu suñ taa defal la suñ fal la te it loolu ba tey dafay sax di fi nekk waaw ba tey dafay sax di fi nekk waaw kon màgg gi moom bisu suñ fal la ndax bis la bu mu daan wootal boppam maanaam nekkut bis boo xam ne maanaam dafay jóge ñu sos ko waaye bis la boo xam ne jamono bi mu fiy nekk da ko nii ñu koy taxawee loolu noonu la ko daan taxawel boppam buñ ne suba la fa jóge dem Daaru Salaam bu ko demee mu màggal ko foofa ba xëy daal di wàññeekuwaat ba muy wàññeeku daan am ay barab yu wuute yu mu daan jaar waaw ay defar ay xéewal jàng alxuraan jàng xasida yi ba déwén te fii daanaka noonu lañu ko defee rek bu jub see wax dëgg dañ fi jàng alxuraan bu ñu xëyee ci bis bi maanaam am nañu fi jàng alxuraan ak xasida bu ñu demee ba guddi daanaka dañu fanaane xasida yi ba suba bu ñu xëyee sons doo ko ñaanal bokkital bépp rek bu ko defee ñu mën a delluwaat ci yitte yi ba déwén waaw daanaka saa suñu rek wax dëgg noonu lañ koy màggale ndax loolu rek ku tënk muy alxuraan ak xasida ak jox toggi xéewal jox ko ñi nga xam ne ñoo fi ñëw waaw daanaka loolu rek moom mooy li nga xam ne moo tënk bis bi waaw moom waaw. maanaam li kaddu yi am na solo daanaka yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ñoom ñëpp ñi ngi bég bu baax a baax ci màggal gi nga xam ne ci la ñu nekk mu di Kazu Rajab waaye la tànk bala ñu la bàyyi rek dañuy bëgg nga wax ñu benn minute rek ci ki nga xamante ni si moo di Cheikh Mouhamadul Fadel mi nga xam ne moo waral màggal gi. waaw suñu Fall xam naa wax gi moom du wax ci luñ xamul dina jafe lool waaw ndax nit la koo xam ne maanaam ñi gën a nekk tutànk sax xëy na koo ci laajoon kan mooy suñu Fall dana la wax mooy kan waaw ndax lam doon suñu taa ko def moo tax daanaka nekkut kuy naqari waxtaan waaw ndax dafa liggéey suñu taa ba mu fay ko fayin goo xam ne dama ne fayee na ko keneen waaye keneen ku mu ko fayee xam naa ne fayin wa la mu fay suñu Fall dina néew lool ci gisin waaw ndax bëri na yu mën na ci waxtaan wu yaatu lool waaye xam naa ne ak xataa jamono bi rek moo tax dana xaw a jafe waaw moo tax dana xaw a jafe ndax am na ci mel ni mag mu bind ne yow suñu Fall maanaam nit nga koo xam ne kenn mbindeef mu yàlla sakk amel na la njukkal ngir war laa liggéeyal waaye yow na sa jëmm ji maanaam dara wër la ci kenn waaye kenn ku nekk war naa liggéeyal waaw loolu la suñu toog ko defal moom waaw ndax nee na dafa la tax loolu it maanaam day taarix ndax nee na dafa am bis am ku ñëw fii ci Touba fekk ko fi ñëw ne ko sëñ mag bi kat nee na nga jox ma bërigub dugub am mag mu jógee fee ne ko kii de xam naa ci waxi boppam lay wax rek waaye sëñ bi yóbbulu ko fi nga xam ne ndaw lool ba muy dem yóbbaadiwul loola nee na mu teg ci ay fan dem siyaari Sëñ Tuubaa njaareem bi mu ñëwee bu nuyoo rek sëñ bi daal ko jug ne ko toogal ne ndax yow ko jàppoon naa ne luñ la naxee ci sama jëmm ji rek maanaam di nga ko nangu jàppoon naa ne toll naa la foo xam ne luñ la naxee rek ci sama jëmm ji di nga ko nangu moo tax ba mu ci jógee lépp lu nit mas a ñëw rek ne ko Sëñ Tuubaa nee na nga jox ma nga nangu lu mu rëy donte amu ko dana kuti waaw loo ko masaan tuddee ci Sëñ Tuubaa rek daanaka lu mu rëy rek bu ko amutoon faaw muti ko waaw la ci jëkk mooy liggéey jumaa ji nga xam ne moom ab symbole ci yoon wi tey nit mënut a def lu ko gën a rëy waaw ndax bi ko sëñ bi rëddee ba bañ tàmbale ko si Moussa ñëw def liggéey bu rëy ginnaaw bi mu jógee ba Sëñ Fall ne fi daanaka jamono ji xawoon naa doy waar lool waaye nag teewul rek la Sëñ taa waxoon mu ne si liggéey bi kat mooy liggéey boo xam ne sëñ moom tudd na ko te dana am te fas nañ ko amale fas nañ koo matale ci nekk gi ñu fi nekk ndax ginnaaw sëñ bi xas na ko tudd rek dana am te bu ngeen ko liggéeyut it maanaam sëñ bi dana wàcc ay jëmm yoo xam ne ñaari danañ ko def ba mu jëlu ci ret waaw nga xam ne xeer bañ njëkk teg ci jumaa ji moo ko teg waaye xeer bañ ci mujj tey moo ko teg ndax moo liggéey jumaa ji ba xutba bañ fan xutba moo ko bind ci loxoom xutbaal ko boppam ba pare jiiti jumaa ji waaw ndax loolu lépp nee na mi ngi doon xaar rek tabax jumaa ji ba pare wut keneen ku ko def bu boobaa dinañ ko mën a jam kat ci nakat kon xëy na moom ab xam-xam da ko matiwut wala yow xëy na waaye nag la tax mu def ko moom ngir feeñal matuk Sëñ Tuubaa rek waaw moo tax mu ne xeer wañ ci njëkk teg moom ci loxoom lu jóge waaye wañ ci mujjee tegit ci loxoom lu jóge
taalibe yi bég nañu lool daanaka sax waxtu wi bu ñu sañoon danañ ko yeggali ndax yaakaar naa ni kenn doyulul waaye comme ni ñu ko waxee rek li olof Njaay naan lu neex du doy kon dañ doy bàyyi nga tàggatoog mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan nga ñaanal leen bu baax a baax Mbàkke nga ñaanal leen ñoom ñëpp bépp aajo boo xamante ne si ñu ngi lay seetaan te ñu am ko rek nga fajaale leen ko ci barke borom Touba. waaw ñi ngi sant baax di sant si Mouhamadou Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen àndal moom di lépp ci barab bi ak bokk yi fi teew rek moom sëñ Baara Seck ak sëñ Alaaji Mbay ak sëñ Saliou mu ñi nga xam ne moom daanaka taalibe Sëñ Tuubaa moom waaw waaw moom di xam ne daal moom di tawféex la waaw ñi ñaan it maanaam site bi suñu borom def ci tawféex bu baax a baax ba fa mu bëgg àggit maanaam suñu àggal fa ba ci barke weer wi ndax bis ma wax dëgg attan na lépp moom waaw attan na lépp waaw suñu moom day kenn ci gaay Sëñ Tuubaa yi ndax ni moom ñaari boo bëggee lu baax te bëgg Sëñ Tuubaa saa su ne nga di ci xenc rek daanaka da ngay neex àndal lool kon mas na ci am yaakaar ci ne daal yàlla na yàlla yokk ba faaw rek ci barke bis bi ba ëllëgee bu déwén buñ fi dajawaat ngeen xam ne ak yokk am na ci baax a baax rek ci barke Sëñ Fallu mi nga xam ne moo tax ngeen ñëw fi waaw loolu ñu ngi koy ñaan baax rek barke bu mu tax waaw sant wax dëgg sëñ Ba. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñuy nuyu baax tey siyaare bu baax a baax bis bi kat moom daa doon bis boo xam ne bisu faju aajo la tax borom la yàlla faj aajoom ba tax nag képp ku laal dara si biiram rek yàlla mën naa fajaale sa aajo wax nettali nañ de daan na ko màggale Daaru Salaam soo fanaane su xëyee ñëw kër suñu aafe magam ba mu demee ba nga xam ne def na diir suñu aafe ñang la ko kon ñu defal la ko comme ni ñuy def ak mawlit fa la màggal ko sosoo mu dem ba suñu aafe bi nga ko màggale toll ak ñetti at jóge fi suñ Mourou Mamouna fi nekk wóoyal liggéey ko mu yàgg suñ Fallu demee suñ Mourou Moussa Fallu déposé ak suñ Mourou Mamouna ñang ba yàlla dogal màggal gi sosu ñu dem ba àgg fi mu àgg bis la boo xam ne daal lu waaye ñàkk tawféex soo si ñëwee sa yaakaar mën naa dëgër sa aaja tamit mën naa faju ndax yàlla moo ko def noonu waaw sëñ Fallu moom daana wax ne bis bi nañ ma ko fonkal tax ci laa amee ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam loolu nag su ko ku la yàlla boolee ko mel noonu da ngay rafetal say yaakaar bu baax dëgër sa yaakaar rafetal sa njort tey ñaan daal yàlla faj suñu ajun ñëpp soxna si fi nekk nag xam ne suñ lépp la yàlla yàggal ko fi ak moom njaboot gi ak mboolem lu aju si moom yéen ñi xam ne yéen a ñëw pour jël image beeg taaral bis bi li ngeen si sàkku ak ni ngeen bëgg seen liggéey toll fa yàlla def ko barke Sëñ Fallu baax na si bu baax kon jox la nga ñaan rek. Sur la Senactu 44.com